muy doxando rang muy doxando cey way ci sante yalla aha group fan club isa lay cey way xolal mali ah lo len gis nak bu len wax yeen commentaire degal len mako de yeen commentaire degal len ma li ngeen di gis ci souf ci ginaaw wa kay waw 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 ndong anam na bagage bagage oy tout da ngeen war xef meena raw tawé cey way waw waw me waw waw ci sen de yalla kon suñu démé bé mu jël ma def ma kelifa def mo wajur suma sa yoon mom moy doon ñëkke bi nga xamné kenn doon def ci kaw waye dama di ñun suñu gëño do na la sa bopul ñëkke waye ñu ñoo la koy dal ci waju ko tanon kon lool day koy wéyal mané ko xodu dara yak sama image waye borom bo su man leen leen ci ginaaw sum te sum yalla xolal leen wali ni di mirit mirit ni wa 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 rasulullah man dina def wa li la ko ci jigen way jigen day xey dem da kay bin bin yu rafet bark rasulullah jigen xele eh way lo loy filing ma nga ci may mako may mako oh quelle limosité jël na ko bu yek way da jam jay mabro gene non de bo wala sey way ko koy lay gom police Thank you.
Thank you.
Yeah, good night,
ci doyo